Jibril feeñu woon na yonent bi di ko laaj ay laajam am na lu ci feeñoon lu mel noonu mooy ci mandarga axiru zaman mooy dañ dem ba li gën a ñàkk solo ci ay liggéey moom la ñuy yëkkati ba ci kaw waaye li ëpp solo ci liggéey ñu suufeel ko àdduna doxee noonu ay tey boo gisee li ñu gën a yëkkati ci ay liggéey ak li ñu gën a suufeel dafa mel ni loolu mu ngi feeñ waaye ci suñu programme ñun di programme président Bassirou Diomaye jox cër njàngum diine ak diine yëpp nag ak jàppale leen ndax jàpp nañ ni liy defar nit ba mun koo delloo société bi mun a jëriñ société bi mu xam diineem te jëfe ko bokk na ci mooy tax luñ ko dénk mu xam ni lii moom moo ko lii fii laa ci war a yem buñ ko dénkul it mu mun a demal boppam ndax li ëpp ci ñu jóge ci daara yi état embauché wu leen joxuñu leen salaire te tey ñëw téye école bi réew kon loolu ku bëgg a defar réew fokk nga faratal loolu moo tax ñu def programme bi ñu def ne dañuy jël budget ni ñuy wotee budget ne lii pour faju la lii pour njàng la lii pour mbay mi la ñu fexe ba am budget boo xam dañ koy jëmale ci diine ji muy jàppale njàngale diine gi di jàppale defaraat bërëb bi ñuy jaamoo yàlla yooyu yëpp ci programme bi la xam na luñ ci commencé sumb moo tax moom mu jël benn directeur général bu mu nommé léegi pour lépp lu jëm ci wàllu diine ñàkkul sax jaar na wala dina fi jaar ci tournée yi nga xam ne door na ko kon ñu leen di woo ci programme boobu di ci woo mbooleem nitu diine ñu ànd ceeg état jàppale ci état jàppale leen pour ñu def ko programme bu baax boo xam ne dina doon jëriñ kon du ñu guddal kàddu gi am nañu mbégte lool ci teew fii am yaakaar yi ni li ñu tax a jóg yàlla na ci def barke ñu bëree bëri comme programme bi mu ngi ñuy xaar di leen gërëm di leen sant bu baax ci li ngeen ñu dalal ñu ci alquran bu tedd gi xale yi jàng jaral ñu ci bayt yu rafet yi nga xam ne xale yi jàng nañ ko fi yàlla na yàlla yokk seen wér-gu-yaram bàyyi leen suñu kanam bi yàgg ngeen ñuy ñaanal di ñu bette waaye surtout di continuer du am solo li nga xam ne doon ngeen ko ci wayjur te di ci def mu ngeen mun a def pour fur ko yàlla na ko yàlla yombal asalaamaaleykum wa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waaye mu ngi leen di delloo nuyoo di leen nuyu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu mbooloo mi nga àndal ko tàmbalee ci monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye ak monsieur le gouverneur ak rek mboolem mi fi teew ñoo ngi leen di nuyu nuyoo l'islam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. gannaaw nuyoo bi nag li ci daal di topp ci saa si moom mooy cant. cant bu amul fu mu yem. xanaa nag ak fësal suñu cofeel boo xam ne jiitu mu gise bi. jiitu na sax ndénkaan di leen suñu borom yàlla dénk yàlla na ko yàlla yàggal. te defal leen ci réussir. cofeel gi moom yàgg na. ñu dañoo gis ne. waa Pastef dañoo loqal ci suñu blanc. loolu nag ba leer ci kanam. incha allah waaye fu may tàmbalee mooy sant bu baax a baax ndaxte Fass forage bi dafa paan. ñu nekk ci jeexle depuis le 4 dafa naa maa ngi dégg xale yi di wax le 4 décembre ba léegi daanaka ñaari weer la. waaye ngeen won nu itte joo xam ne moom ñun dañoo marqué sax jaaxal ñu ndaxte. bu fekkoon ne waa Louga ñëw nañu rek loolu lañ tàmmoon. waaye waa Louga dañoo ñëw ànd ak ay techniciens kilifa yi ànd ak ay techniciens ñëwati directeur OFOR Hamad Ndiaye ñëw bi mu ñëwee daf ni day summi mbubum directeur mi te sol mbubum technicien moo techniciens yi ca forage ba guddi mu door a ñibbi loolu marqué nu lool ministre bi itam Cheikh Tidiane Dièye ñëw yooyu yëpp nag. ñu dolli ci wutal lu ay camions citerne yoo xam ne dañuy dem ci dëkk yi di rooti boole ca gasoil bu doy ba nga xam ne dëkk bi yëguñu ne forage bi paan na am na ku ma jottali ni ma jiw ci dëkk bi nee na moom li muy am ci ndox léegi daawu ko am bi forage bi paanul loolu di itte ju mat sëkk yoo xam ne ji def ngeen ko loolu doyul nag
ngeen daal di tàmbali gas ab forage loolu nag réussi nun lool sori ci nun lool moo tax ñoo ngi leen di sant cant gu amul ab ñoo ngi leen di sant président de la république di sant Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne moom ngeen wax ne moo tànn fii pour lancer programme bi suñuy doom ngeen suñuy soppe ngeen cant gaama noonu day àgg ba ca Chine ak peuple Chine bi nga xam ne ci ñoom da projet bi jaare sant gi daal mu amul fu mu yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah ku santul yàlla santoo ku santul nit ñi santoo yàlla